mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp du leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di Les Échos du moment ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu bi la tey nag ñu am mbégte bu baax a baax daal di ànd ak si ñi nga xamante ne vraiment ñoom ñoo nar a séqal plateau bi ki ñu siy njëkk a présenté rek mooy xam ngeen ko bu baax ndax moom instant moom dégg naa daal moom mu ngi bomb bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy les différentes émissions tey muy Sista Ndioufo dinañ ànd ak moom ci émission bi daal di waxtaan ak moom lépp loo xamante ne moo jëm ci actualité ci réew mi ak ci bitim réew nar ko farañ fàcc ngir mbokku téléspectateurs yi seetaan Jama TV keneen ki tamit dinañ leen ko présenté bu nuyoo ak présentation di ngeen xam moom kan la muy ki nga xamante ne moom mooy le président des jeunes étudiants et élèves de la commune de Ndiébel ñu ngi lay nuyu bu baax a baax monsieur Ndour. waaye c'est sûr na ñu ngi lay ziare. di la bëggee bu baax a baax. di kontaan ci invité bi. di nuyu aussi téléspectateurs yi ñu seetaan. di leen bëggee di leen ñaanal jàmm. di ñaanal suñu bopp jàmm. di ñaan jàmm am Sénégal. di nuyoo ci turu Ndongo Ndour. président amical des élèves et étudiants de la commune de Ndiébel. Par ailleurs étudiant là à l'université Anta Diop de Dakar en master de SVT enseignement à la faculté des sciences et techniques. Ok yow science ngay suivre. Oui, science laa suivre. maa yow duñ mën a def parce que man affaire science waxuma ci dara mais dañuy dem dalal ki nga xamante ne suñu consultante bu ñaawul bi nga xamante ne daf ñuy darajaal trop ci émission bi Sista Ndioufo ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waa Cheikh Ti maa ngi lay fay. maa ngi lay nuyu yow tamit di la ziyaare di nuyu suñu invité bi Ndonga di ko dalal bu baax te di ko jégglu bu baax ci retard bi ndax moom comprendre na waa di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne boobu ba léegi ñi ngi toog di xaar te émission bi xaw a tardé ñu ngi leen di jégglu bu baax di nuyu ñëpp te di leen ziar. mu daal di am solo bu baax a baax voilà c'était une brève présentation de la part de mes deux invités l'un de mes invités et l'autre qui est une consultante muy Sista mais aussi à travers les appels ceux qui voudront appeler dans cette émission vous pouvez nous appeler sur 78 116 82 38 78 116 82 38 mais aussi ñi nekk ci YouTube bi ci Facebook bi ci Instagram bi ci Twitter bi mun ngeen a jàppale Jama TV maanaam taxawu Jama TV à travers kër yi nga xamante ne mu war a mën a jolli parce que tamit képp kuy bàyyi yëpp ngir daal di ñëw di la indal liy xew ci dëkk bi nga war ko di ko accompagner ci anam bi mu waree ba tax na tey buñ ne étudiant ci dëkk bi ak jamono fu mu toll nii ñoom dañuy am xalaat ci réew mi tey vraiment ñu bëggoon xam yow Ndongo nga nekk président jeune amical tey boo ñu doon defar une brève présentation salaamualeykum. maaleykum salaam. yaa ngi ci biir Fatou na nga def. ça va alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm. yaa ngi ci biir Jama TV noo tudd fooy woote. maa ngi tudd Mariam di woote Dakar. waaw ça va yaa ngi ci biir Jama TV na xamu. ñoo ngi nii émission bi neex na trop. waaw gis nga ko de. seen débat démb bi sax maa ngi ko doon suivre mais ça va wax dëgg yàlla ñu ngi ci seetaan bu baax. ak sama consultante bu ñaawul bi. ma ne ak sama consultante bu ñaawul bi mooy Fatou Ndioufo. waaw Fatou tata Fatou nuyul ma ko bu baax ne ko Khady Tall mu ngi koy nuyu bu baax. mu ngi lay dégg. Khady maa ngi lay fay. waaw. sama émission yi daal macha allah. kañ la leen seetaan ci télé bi nag. ñi ngi ci télé bi ñi ngi en direct. yéen a ngi en direct. non ñun nag ci YouTube bi rek lañ leen di suivre kon peut-être loolu la. mais boo ko recherché di nga ko am. peut-être problème de recherche mais c'est disponible. ban kii la. ban scène lay daw. maanaam si boo xoolee si bouquet kii bi rek mooy bouquet bi rek boo ko xoolee rek di nga ko gis quoi câble bi daal dinay dem. xam naa daal di problème mu réseau ou consort. tey Ndour buñ ne étudiant
xelam war na mën a màcc ci actualité xelam war na mën a màcc ci liy xew ci réew mi tey. Mais avant loolu pour mbokku téléspectateurs yi xam ki ñu dalal boo ñu doon defaral une brève présentation ci yow naka nga ñëwee ba mën a doon commune ni mu toll ñu jël la ne la yow yaay président des jeunes élèves et étudiants de la commune de Ndiébel ci benn minute. Sur ce may remercier l'ensemble des étudiants de la commune de Ndiébel ñi am ci man kóolute di leen remercier bu baax a baax ci confiance boobu noonu. Bon ñun nag ay étudiants lañ nekk ci structure bi étudiant ñoo ko constitué yaakaar naa ku wax étudiant wax intellectuel. Ñun aussi à chaque fois dañuy procéder à des élections fal suñu président mu am mandat 1 an ñu renouveler ko. C'est pas c'est-à-dire du éliraat ko mais bu bëggaatee day représenter waat peut-être avec d'autres candidats ñu éliraat président bu bees. Voilà sur ce aussi mënuma leen ñàkk a remercier parce que à chaque fois dañuy wone preuve de maturité comme yi ñuy gis ci yeneen gox yi yeneen étudiants yi di xeex seen biir pour ay affaire poste affaire yooyu noonu ñun vraiment amul suñu amical gars yi dañuy ñëw xool soit selon l'idéologie soit selon le programme que tu as présenté ñoom ñu daal di la fal. Waaw. Yow depuis quand yaa ngi nekk président? Bon président depuis l'année dernière daaw man maa nekkoon président amical bi. Ren aussi ñu demaat élection ñu falaat ma. Macha Allah renouveler seen confiance. Félicitations. Waaw am na solo bu baax Ndioufa yow daa mel ni am na loo ko bëgg a laaj parce que ku ne étudiant tamit boo jàkkaarloo moom sa xel mën na dem ci yu bëri tey moom boo ko doon laaj ci maanaam en tant que jeune président de l'amicale tey. Waaw li mu mujjee wax sax moo ma si xaw a jaaxal parce que dañu yaakaar ne étudiant moom lu mu xam dëgg la dina jàng mais lu ci ëpp ci ay grève ak def naka sul doon la ñu bëri di yaakaar ni loolu mooy mbiru étudiant mais donc moom leeral na ko nee na ñoom bokkuñu ci loolu donc ma koy laaj nag loolu lan moo tax mu wute ak ñeneen ñi nga xam ne tey lu am rek ñoo siy jiitu di wane seen bopp soit bu grève amee ngay gis ñuy wane seen bopp toj kaar yi wala ñu yàq loo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp yow noo gisee loolu. Oui salaamaaleykum. allo. Oui salaamaaleykum. waaleykum salaam. yaa ngi si biir Jama TV. Jumakor Ndong la. allo. allo oui ñu ngi lay dégg ñu ngi lay dégg. man ni Jumakor Ndong la Jumakor Ndong. Oui Jumakor yaa ngi ci biir. kooku monsieur le président. Oui Juma. kontaan nañ bu baax a baax nag. Merci beaucoup. ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax. Merci. di la yëgal ne bëggoon nañ ko suivre mais amuñ lien bi muñ ko mën a jaar pour suivre ko. waaw lien bi ñu ngi leen koy lancé léegi ngeen gis ko boo leen xoolee ci statement. mais ñu ngi lay ñaanal daal. Amin. yal na leen yàlla defal jàmm. Amin. vraiment kontaan nañ ci invitation bi trop sax. Merci beaucoup Juma. Merci. di la wax bonne chance. Merci beaucoup. Ok, du courage président. Merci. Ok. Oui, c'est très important fi nga nekkoon sànq ni amoon na solo Ndioufa. Waaw côté boobu aussi comme li may wax rek xanaa kese di wone preuve de maturité. Parce que aussi ñun tey su ñu nekkee président amical. C'est parce que dañ koo hérité. nekkul ñun ñoo créé amical bi. te ñu ko créé aussi bu fekkoon ne ay divergence ñoo tax ñu koy créé. yaakaar naa ne loolu yëpp du ci am. Peut-être xëy na nag des fois gars yi dañuy fàtte idéologie amicale. Parce que amicale nekkul ay affaire xëy nekkul ay intérêt. C'est un groupe d'étudiants yoo xamante ne. dañuy défendre seen intérêt. Donc nit ki aussi mënoo di défendre say intérêt. di xeex sa biir. Parce que kuy défendre sa intérêt foog ngeen booloo. nekk benn. Et je pense que l'étudiant aussi doit montrer un esprit de leadership. Un esprit de maturité. Parce que nekkul n'importe qui moom mooy am bac. Voilà loolu laa fa bëggoon wax. am na solo leer na daal dinay am solo tey avant ñuy dem ci mbirum actualité yow étudiant nga jiite lëmb lu mel ni commune
tey lan moo doon seen insuffisance loo xamante ne war nga gis ne les hommes c'est-à-dire les hommes politiques ils doivent vous mettre d'épaule vraiment pour jàppale leen wala lan mooy seen souci yoo xamante ne vous attendez ça de la part de l'État et consorts. waaw côté boobu aussi damay kontaan pour wax ci parce que aussi on est des étudiants nekkuñu ay fonctionnaires à chaque fois dañuy dépendre ci les autorités ci soutien bi ñuy defal foofu may lancer un appel aux autorités de la localité ñoom ñu ñuy jàppale ci côté hébergement parce que tey benn appartement lañ am amical yu bëri xëy na yoo xamante ne ñun sax ñoo leen ëpp doole ñuy commencé am ay ñaari appartement ci foofu lay lancer appel au maire mu jàppale ñu mën a am deuxième appartement parce que ñun pratiquement hébergement rek mooy doon suñu problème principal parce que da ngay gis étudiants yu jóge dëkk ba ñëw fii nii duñ am ku leen loger fii nii Dakar amuñu fi mbokk quelque chose comme ça des fois étudiant da lay woone la soo ma jàppalewul hébergement man damay bàyyi jàng damay jaar fii bàyyi jàng kon xam nga loolu métti na moo tax aussi il faudra autorités yi ñu gëstu loolu ci étudiants yi ñu leen jàppale ñu am hébergement di leen jàppale ci soutien social aussi c'est-à-dire problème mu restauration ticket parce que ñun ñëpp xam nañ ne les moyens font défaut il faudra ñu leen di jàppale côté boobu voilà loolu laa fa bëggoon wax. ok sister bu fekkee vous n'avez pas d'autres questions ñu parce que war nañu waxtaanee yeneen mbir mais est-ce que amoo yeneen question yu bari tey daal da ngay xaw a seddal quoi amul solo xam naa yow moom actualité ak yenn thèmes yi nga xamante ne moom am na thèmes yoo xamante ne buñ se duggee dina yëngal peut-être mais chers fidèles téléspectateurs de la télévision Futurs Médias duñ def lu dul daal di jël benn élément boo xamante ne vraiment day daal di loo xam ne day daal di nekk loo xam ne portée d'actualité la mooy lan mooy le soi-disant Idrissa Goudiaby nga xamante ne il a été tué récemment si les précédentes manifestations yi nga xamante ne daal di woon na am fële ca Ziguinchor famem nag nee nañ kontaanuñu benn yoon ci li nga xamante ne moom mooy ci anam biñ ko reyee ñii nee nañ bal réel la ñii nee nañ paaka la loolu noonu ñu xaal justice lan la siy wax mais dañuy dem seetaan l'élément. salaamaaleykum allo. ok kooku daal dinay quitté Sister Ndiouf bëggoon na ko dalal mais xam naa problème mu réseau la waaw ñu dem xooli élément Idrissa bi nga xamante ne moom moo faatu woon ngir ñëw waxtaanee ko ak l'étudiant muy Ndour ak suñu consultante bu ñaawal bi di Sister Ndiouf nañ seet élément bi ñëw. même bu fekkee ne ci manifestation la bokk mais du lii lañ ko war a passé loolu moom ñu koy ñaawlu trop te lu ci gën a ñaaw ñun depuis bu mu décédé ba tey amaguñu benn information bu jógee ci nga xam ne ci autorité administrative yi di wax ñu ci li nga xam ne ci faatu sunu frère bi lu dul ci réseaux sociaux yi la ñuy dëgg ak lu dul ci presse bi la ñuy dëgg tey ci suba ni balle blanche moo ko rey. loolu moom ñun weddi nañ ko arme blanche moo ko rey loolu moom ñun weddi nañ ko du arme blanche moo ko rey bal moo ko rey dañu bëgg a lumière mu nekk ci kaw lii ci sunu frère bii mi nga xamee ne Sénégal ñoom ñëpp ñu koy ñaawlu te bi nga xamee ne moom tey ñun du ñun ñoo moom dëj bi Sénégal yëpp a moom dëj bi te mënuñu jël benn engagement lu dul société civile waa Amnesty ak ñu adduna bi ñëpp ñoom seen soutien bi ñun ci ñoom la ñu nekk donc ñun fu ñu toll nii xaaratuñu leneen lu dul lumière mu doon ci décès sunu frère bi. mooy maanaam ba tey lu dul information bu ñu jot ci presse bi ak ci réseaux sociaux yi jotuñu benn document actuellement à l'heure où nous sommes jotaguñu benn document. waxuñu man maa dem laaj bu ma demee laaj pour def autopsie bi man maa ko laaj sama frère bi ci décès bi. ci lu ma wax ni daf ma ne ni moom lu ma mën a leeral ni entre man ak moom ni kii sama frère du bal moo ko rey loolu la ma wax. bu ñu jotee kayit jotuñu kayit dañuy def contre expertise parce que résultat bi su fekkee ne résultat bi bu ñu jotee résultat bu nga xamee ne bu méngoowut ak lu nga xamee ne lu rey suñu frère dañuy def contre expertise suñ jotee résultat bu méngoowut
bu fekkee ne comme résultat bu ñu nekk di wax ci réseaux sociaux yi ak presse moom moo nekk di daw contre expertise moom pare nañ ko mais comme jotaguñu benn document bu nga xam ne bu jógee ci administrative kon mënaguñu avancer ci leen tant que jotuñu ko. am naa lu ma naqari lool léegi ñun ñu toog fii ñi rey suñu doom ñi am métit boo xamante ne képp ku bokk ak ñun wala Sénégal wala àdduna ñëpp ñu koy naqarloo ñoom ñi jël di ñu fontoo lii dañuy yabaate laa wax man dama ne ñii dañuy yabaate autorité yi dañuy jàpp ñun ñu ay nit lañu war nañ considérer ñëpp même pied d'égalité ñi jàpp ñëpp benn doomu aadama ndax tey bu laaloon seen doom dinañ am lu leen naqari lool ku képp ku bokk gouvernement bi sax war nañu yónnee seen sagar mu ñëw fii ki nga xamante ne mu ñëw xam famille bi si lan lañ nekk waaye duñu xëy rek dégg ko ci rajo yi ñu duul di dajal di naan kooku dañ ko rey ak paaka dañ ko rey ak paaka bi fan la jógee kan moo rey kan moo ko rey ak paaka nañu wax kan la léegi keneen ku ko géege moom te paaka bi moo ko rey xanaa paaka bu lay rey di nga yëkkati sa loxo nga ne da ngay défendre wala nit seen la noo bon nit ñi dinañ la seen ñu ne kii ku ñuy war a rey war nañ ko dimbale ñëpp taxaw ñi nar koo rey loolu dëgg la xanaa bopp bu koy dégg sax xam na ni loolu du dëgg nañ jàpp sénégalais yi ñun ñëpp nañu yemal nañ jàpp case seen ñëpp ñoo bokk ndey ak baay Macky Sall xam ni ñun nu mu dee war na bind lettre boo xamante bu ko yónnee fii ñun dinañ ko dégg loolu laa am pour wax maay taw kër gi maay taw sama yaay maay taw sama pap te sama am naa lu ma naqari torop ndax kii ñàkkuñu dara mu ngi ñuy toppatoo mu ngi ñuy ku seet te xale boo xamante dafa gëm yàlla waaye maa ngi waat si yàlla bu dee moom seex na seet saadi bu rek la gëm ak Cheikh Mahfou la gëm yàlla dina leeral lii laa wax maa ko wax yàlla dina ko leeral ndax wàccee na boppam xale bi du wax amul jàmm la am ak nit ñi koñ bi koo ci laaj loolu lay wax yaru na baax na lii sa yóbbu ko ndax. oui salaamualeykum. allo Cheikh. oui salaamualeykum. waaw waaleykum salaam noo def. ça va alhamdulilah. man la Franky Isaac. le grand patron Franky. noo def. je vous salue ah. mbaa yaa ngi am jàmm. waaw alhamdulilah yaa ngi direct si Jama TV. dégguma. ma ne yaa ngi direct si Jama TV. loolu moo tax ma woote sax. macha pour nuyu la ziare la. waaw di la bëggee bu baax. di la wax liggéey bi rafet na. macha allah. di la wax tamit waa Isaac yëpp ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. yow président yow ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax. non maa la gën a kontaan man maa kontaan si yow ndaxte liggéey bi rafet na quoi. ndeysaan. waaw yaa ngi wane ni carrément que franchement li nga jàng yaa ngi koy def te mun nga ko. te muy dëgg. te noonu la yàlla na yàlla barke. amiin barke waa Jama TV. amiin. yàlla loo leen séntu rek mu doon ay tiyaaba yu kawe. amiin yaa rabbi amiin. waaw yàlla loo leen bëgg yàlla may leen ko. vraiment c'est génial quoi. waaw yàlla na sant yàgg foofu daal billaahi. amiin. waaw te yàlla na borom bi aar leen bu baax a baax sàmm seen télé bi. naka UCAD naka Ziguinchor ou pas. waaw Ziguinchor ñoo ngi am jàmm sant yàlla. waaw macha allah ah. ñoo ngi déggee depuis Ziguinchor moom di leen suivre depuis Ziguinchor. ñaan leen jàmm am ci réew mi vraiment yéen ay jeunes ngeen ah. waaw noonu la sax non jàmm day am sax. waaw vraiment. jàmm day am moom sincèrement jàmm bu ñuy woote moom man mii jàmm boobu laay woote sincèrement. te muy dëgg. di wax gars yi tamit nañu xam ne carrément que fii ku bëgg a changer affaire bi rek. da nga daasoo sa carte rek. dëgg la. waaw daasoo sa carte bu mu dëgër. bu ko defee ku nekk kuy wax yow di nga dégg ku nekk di wax. dëgg la nga war a xam que yow kan nga wóolu kan nga bëgg a teg ci bopp réew mi benn instant comprendre nga. te muy dëgg. donc man j'appelle tout le monde à rester tranquille quoi sincèrement. De prendre le cap électeur et de garder ça bien au chaud et attendre le jour des élections à le décider. dëgg la. pour man noonu la quoi te noonu rek la ñu mën a indee jàmm. c'est vrai dëgg la. waaw te yàlla na jàmm yàgg Sénégal. non yow porte parole nga vraiment. dégguma. ma ne porte parole nga xalaat bi rafet na bu baax a baax. non noonu la sa Cheikh. c'est génial vraiment. en tout cas kontaan naa trop franchement. merci beaucoup. maa ngi lay déggee bu baax di déggee sa waa télé ñun ñëpp di la ñaanal jàmm. dégg nañ ko bu baax a baax le grand Franky. ok merci on est après peut-être xam naa suba dinañ déggante ci WhatsApp bi. incha allahu rabi on est content. liggéey bi rafet na merci. ok le grand Franky.
muy Franky depuis Ziguinchor di kontaan si moom bu baax a baax. mais Sister Ndioufa waaw tey bu ñu xoolee élément bi est-ce que mën nañ si base yu pour wax ni justice su Sénégal dafa lajj am déet parce que nit faatu na ñu ne bala ko rey ñi ne lii ma ko rey ba tey justice génneegul leneen loo xamante ne mën nañ si mën a jàpp te famille ñoom ñu ngi def ay rancœur yu garaaw tey ban jàngat ngay am ci Sénégal fu ñu toll nii justice bi dafa lajj la ñuy mën a wax ou pas. ah par rapport ak élément bi ñu teg ak liñ ci dégg jàngat bi mooy waroon na romb fii parce que buñ salaamaaleykum asalaamaaleykum maaleykum salaam waa Jama TV Jama TV ami waaw kooku ami Fatou mooy wax ak yow. waaw nga Fatou ziar naa la bu baax. maa ngi nangu ziar. yal na yàlla nangu ziar bu baax a baax. amiin yaa rabbi namm naa la di la ñaanal bu baax di kontaan ci émission bi. amiin yaa rabbi. yéen a ko sànq moom damaa woote sax jotuma. ma vocal dëgg la. sànq woote naa mais jotuma ma vocal mais loolu doyuma. loolu doyuma vraiment. sa émission bi macha allah am na solo. yéen a ko moom. ma la ci ñaanal nag yàlla may la ci ay nam yu bëree bëri. amiin yaa rabbi ba li nga bëgg yaa ko xam. amiin ngay nit ku baax. musuma woote. wallaahi. musuma woote ci émission. macha allah. wallaahi tey boo tegoon kaam yi ma waat ko. macha allah. musuma woote ba jote nii. tey yàlla ak yow a tax. dëgg la. ma lay ñaanal bu baax. ngay nit ku gore nag. invité ngeen koo xamante ni muy nit ku gore baax am kóllëre. yaay booy macha allah. yaay booy. ba pare li ma gën a neex ci moom dafa bëgg yaayam. dafa bëgg yaayam. wallaahi. waaw allo. yow boo tëddee nelawal yow moom. am nga ñaan waajur. am na solo wax dëgg yàlla muy sama doomu ndey. am kóllëre. dama lay ñaanal daal yal na la yàlla defal li nga bëgg yaa ko xam. yal na la ko yàlla defal amiin waaw dañ la bëggoon laaj benn question ah. waaw maa ngi lay déglu. xanaa Ndioufa da lay njoñal si ginaar yi quoi. ah. man day sama xarit du ko baax rek. ah dafa baax de. ah man pour man da lay jox si ginaar yu baax yi de. ah dina ma jox lu raw loolu sax. wallaay Aziz moo tax yow kay ni nga ko yëkkatee. vraiment dafa yow xamagoo ko sax. am na solo. xamagoo ko sax vraiment. am na solo. muy nit ku baax fi ne su ma dee wax fii ba su fajar du ma fi jóg. dëgg la ndax xam naa am na ñeneen ñu muy xaar ñu koy xaar ci bunt bi ñu ngi taxaw. dëgg la. ma koy ñaanal bu baax billaay. dafa gore dafa baax. surtout gis nga dafa bëgg yaayam. dafa bëgg yaayam. macha allah. wallaahi loolu yëpp damay nekk ak moom di ko suivre di ko xool mais. xam nga man damaa bëgg sama yaay. moom dafa bëgg yaayam. macha allah billaahi bu ñu toogee sax mu daan ni sama yaay bi maa ngi dem sama yaay. dëgg la dama koy ñaanal nag. nitu kese la nag nitu kese la. dëgg la. nitu kese la. dëgg la. li mu bëgg moo ko xam yal na ko yàlla defal. amiin dëgg yàlla émission moom bi kontaan nañ ci torop am na solo torop. amiin kontaan nañ si dugg si bi amiin. wallaahi maa ngi yem fii ndax xam naa am na ñeneen ñuy xaar. dëgg la jërëjëf waay. waa kay. loo ma waxal rek si yow la nekk. merci kontaan naa. jërëjëf. merci. jërëjëf. merci beaucoup maman Ami on est content vraiment de votre appel. gis nañ ne daa mel ni njoñal nañ la si ginaar bi lu dul jeex mais Ndioufa pour ñu continuer fi nga nekkoon ci affaire justice bi Idrissa Goudiaby. waaw di ñaawlu rek comme ni ñu wanee élément bi metti na si ñu rey sa mbokk ku bokk ci yow ku la jege te ba léegi justice mënul am. te nit ki amul droit fajal boppam ndax boo ko defee rek yoon tegu sa kaw donc kon ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore yoon te ñoo war a leeral lépp loo xam ne dafa lëndëm wax dëgg yàlla ñoom ñoo si war a dox. pour mu leer mais famem tamit daa mel ni comme li ñuy wax tepp. waaw salaamaaleykum. allo. asalaamualeykum.
maaleykum salaam. yaa ngi ci biir Jama TV fooy wootee. sëñ bi na ngeen def. alhamdulilah. ñu ngi ci émission Ndioufa Ngom. waa yaa ngi ci biir. waa kooku la Fatou Ngom. waaw dëgg la. waaw moom lañu soxla woon. maa ngi nii kokan la. Fama Diallo. waaw Fama Diallo. Fama nuyu naa la ziar la. ña ngi lay delloo. nuyu waa kër geeg waa koñ bi yëpp. ñëpp a ngi lay seetaan. dëgg la. kontaan naa. macha allah. dëgg la. Fama. macha allah ñu ngi lay dalal Fama si Jama TV. waa kër gi ñëpp a ngi lay déglu ñëpp nga am jëmm ak ñëpp a ngi lay déglu. macha allah am na solo. kontaan naa. ay dëkkandoo yu baax ngeen macha allah. ma nekk ay dëkkandoo yu baax ngeen macha allah. ñu gën a baax yàlla gën a baax yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbi. li nga fonk teg. amiin amiin li nga fonk teg ak fi nga teg nekk. loolu rek am dëgg la. ba nga defal lépp ndax moo teg. dëgg la. donc yaa xam li nga bëgg ak li ngay wut yàlla na la ko yàlla defal. amiin ñu bokk ko yàlla ma toog ba sëñ Ndiaye ak Fallou. di la teral yoonu mag. incha allah amiin fekkee ko yëpp. yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. amiin amiin amiin. macha allah ñu ngi lay jéem bu baax a baax. kontaan nañ bu baax kontaan nañ yaay Fama. kontaan nañ bu nuyul ma baax. mère Jëmb. allo. allo oui. Binta Diouf. waa Binta noo def. waa Ndioufa noo def. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. ñu ngi leen di dalal si Jama TV. di la ñaanal yàlla gudd fan. amiin yaa rabbi ñu bokk lépp. lépp loo ci séntu yàlla na ko suñu borom defal. amiin ñu bokk ko. yàlla may gudd fan ak wér di yaram. amiin yaa rabbi ñu bokk lépp. Amina mu ngi lay nuyu sa séeri Amina. nee ko maa ngi koy fay lu bëri. amiin. waa kër gi ñëpp a ngi lay déglu xam nga ma paas la ko. allo. waa Amina. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Fatou Ngom. waa Amina. kontaan lool. maa la gën a kontaan maa ngi lay dalal ci Jama TV. invité nañ ku baax. invité nañ ku dëgg la. ku bëgg nit. donc ba léegi wax dëgg ma jàppe. dëgg la. nga ma jàppe. dëgg la. amiin am na solo bi yow yaa baax rek. lu bëri am na solo. amiin yaa rabbi ngeen fekkee lépp. am na solo bu baax. maa leen gën a kontaan ay dëkkandoo yu baax ngeen. merci beaucoup. amiin. dégg bi neexul torop. oui c'est très important. Ndioufa merci beaucoup Amina. gëm naa ne boo déposé woon candidature di nga gagné fii ci mairie Ouakam mais continuer quoi. macha allah waaw am na solo bu baax. xam nga rek maa ngi jégalu suñu invité bi tamit wax dëgg yàlla téléphone yi mënoo ko bañ a jël. xam nga nit yi moom amuñu lu dul lii ñu siy jégalu bu baax ak temps bi tamit. waaw mais comme li ñu wax rek si sànq ci mbirum justice bi comme li ma ci doon wax rek laay dellu si waat mooy justice dafa war a am parce que lépp loo xamante ne am na si réew. salaamualeykum. allo. asalaamualeykum. maaleykum salaam. Baye oui yaa ngi si biir Jama TV. kooku kan la fa wootee. maa lay siyaare saa waay. waaw yow la kan. Modou Diouf. le président. saa waay naka mu. depuis Njëbel ñu ngi lay kontaane bu baax. vraiment di kontaan si yéen bu baax a baax. saa waay tey ngeen am seen président bàyyi ma bàyyi la nga wax moom waaw incha allah. doyen Mo. ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax. delloo ziar bu baax a baax. naka journée bi. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah yéen a ngi am jàmm bu baax a baax. alhamdulilah naka coono yi. waaw ça va sant yàlla bu baax a baax. ça va kontaan nañ bu baax. di leen souhaiter rek une bonne émission quoi. noonu la merci beaucoup merci. di la wax aussi ñëw nga si benn gaan bu ma xam bâche. wax nga dëgg wax na ko. un ami que j'ai partagé beaucoup de choses. wax na ko c'est un plaisir. on a partagé beaucoup de choses ensemble quoi. macha allah macha allah. un gars sympa. yaa ngi
damay defal campagne électorale mais moom mbaa mu ngi doxal bu baax a baax li nga xamante ne. saa te maa war a wax quoi te war wax. ma ne allo. allo. waaw maa lay dégg sax. waaw je voudrais seulement vous poser une question ndax sa waa Ndour maanaam mu ngi doxal amical bi ci nam waree. waaw macha allah macha allah. ma ne mbaa mu ngi doxal amical bi ci ni ngeen koy xaaree quoi. waaw incha allah peut-être si kanam lay doon incha allah xam nga dañoo nekk si début d'année. je vais pas dire début d'année sax mais si début comment dire. début mandat lañ nekk parce que boo gisee. élection yi yàggul pas. dëgg la. yu bëri yooyu mooy tax rek les manque sax manque du ma ne sax manque mais damay ne. lox muñ ko ko gis quoi vraiment. dëgg la. di ko souhaiter vraiment mandat bi nekk. dafay neex ci moom. gën si ñëpp quoi vraiment. merci beaucoup. di ko souhaiter aussi une bonne émission. am na solo. bonne émission. am na solo bu baax merci beaucoup. vraiment on est très content de la part de Modou depuis fële nga xamante ne mooy université Cheikh Anta Diop de Dakar mbala tey moom appel yi dañ takkar naa si léegi question bi dama koy delloo sama invité ok waaw mais ñëwul parce que dama koy delloo sama invité waaw yow tamit sa xam-xam daf si am solo bu baax a baax. waaw ngi ñëw ci moom. waaw d'accord comme li ñu doon waxtaanee sànq rek. réew justice da see baax. parce que comme kenn ñemewul fajal sa bopp. donc li war mooy. bu dara amee te mu concerné justice boo xam ne ci réew mi la dañ ci war a dugal seen loxo parce que moo gën nit ki di def beneen jëya ndax gis nga nit ki boo ko rayalee te justice taxawul mu fajal boppam beneen problème lay indi moo tax nit bu fekkente ne dafa am loo xam ne dafa warloo yoon te yoon moo ko war a def loolu yoon moo ko war a lijjanti donc kon li ñuy toog fii di ko yuuxu di ko jooy comme doonoon yow it dafa metti da nga war a jóg comme sañoo fajal sa bopp sañ nga yuuxu wàllu aussi fañ ko war a fajee ñu fajee ko foofu. daal dinay am solo muy waxu moom boo déggee moo wax rek da nga am loo jëlee ci moom parce que macha allah daal rafet na bu baax mais ñu ngi ñëwaat ci moom mais tey comme la même question tey mun nañ jàpp ne justice Sénégal dafa laj maanaam am na ay gàpp maanaam am na des insuffisances parce que tey Idrissa Goudiaby ci anam biñ ko rey nga dégg ne ñii ñu ngi naan lii ak lii moo ko rey. oui salaamaaleykum. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum yaay booy. maa def sëñ bi. alhamdulilah ñu ngi ziar bu baax a baax. Jama TV damaa bëgg a dugg ci émission bi. yaa ngi ci biir yaa ngi en direct ci biir. waa Fatou Ngom. waa Dior. maaleykum salaam maa def sëñ bi. alhamdulilah. maaleykum salaam. waaw ñu ngi ziar bu baax a baax yaa ngi ci biir Jama TV ah. Dior xanaa daa am looy déglu. ah. da ngay déglu télé wala rajo. yéen laay seetaan. ah loolu moo tax da ngay répété da ngay wàññi télé bi pour nga mën ñu dégg. waaw wàññi naa ko waaw ça va. ça va bien Dior. naka mu nekk émission bi nag. macha allah émission baa ngi ah. noo ko gisee. maa ngi nuyu ñi nga toogal ci plateau bi. am na solo fay. di wax émission bi macha allah ñu ngi koy déglu. di nuyu Diouf Ngom sama cousine la. nit ku baax la vraiment. nit ku bëgg ay mbokkam. macha allah am na solo. Dior bàyyi di déglu sa bopp. télé bi yal na yàlla yóbbu kanam. amiin yaa rabbi amiin. di leen wax macha allah daal di kontaan ci émission bi yéen a ngi wax waxu. déedéet. ok je crois Dior ok. li xew ci dëkk bi li xew Sénégal moo xew ci àdduna bi yëpp. macha allah am na solo. ñuy wax tamit di delloo suñu xel ci yàlla daal. am na solo. di delloo suñu xel ci yàlla di jël suñu mag ci baax ñu référence. incha allah yàlla dinañu dolli sutura te ñu yaraat njaboot. am na solo. boo toogee say doom nga waxtaan ak ñoom. delloo leen ci yàlla nañu yaraat njaboot ji daal. éducation bi daal moo des. dëgg la. ñu wàññi bëgg-bëgg yi. di ñaan yàlla mu dolli ñu sutura dolli ko jullit yëpp. amiin nit ku baax
bëgg yaayam. macha allah yërëm ay rakkam macha allah. am na solo. li ñu koy ñaanal daal li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal. amiin yaa rabbi ngeen fekkee lépp. barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. ñu leen di ñaanal yéen tamit seen télé bi lépp lu ngeen ci bëgg yàlla na leen ko yàlla defal. amiin yaa rabbi merci beaucoup maman. merci beaucoup. may jërëjëf Dior. jéggulu merci. merci beaucoup jërëjëf nuyul ma Tidiane. merci maman Dior kontaan nañ tey ñu daal di ñëw ci question ñu reformuler ko ndax justice Sénégal waruñu xoolaat maanaam doxalinam. waaw bi ma sant yàlla maa ngi masaw famille Idrissa Goudiaby di leen jàll di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana di ñaawlu aussi li jot a xew parce que aussi nekkul foofu kese bëri nañ ñiy dee ci ay manifestation ci ay genre yu mel noonu mais aussi dañuy dee rek dara du ci topp justice du am suite quoi voilà bëri na fi trop loolu aussi dama koy ñaawlu parce que neexul ci xol neexul famille ñàkk un individu alors que dara du ci topp justice du def jëfam kenn du ci wax dara li gën a ñaaw moom mooy dem manifestation ñu ne dafa dee ñii di werante naan bala ko rey wala paaka ko rey man loolu dama koy ñaawlu parce que aussi li bal def ak li paaka def mënul bokk mënul nekk la même chose alors que nit ki yóbbu nañ ko hôpital dëgg la je pense que nit mënul taxaw bal jib fetel jib ak bruit bi mu jékki-jékki daanu léegi ñu ciy tudd ay turu paaka man loolu dama koy ñaawlu waaw côté boobu ma bëggoon wax ne gis nga la police ak gendarmerie ñoom dañoo war a def seen liggéey parce que lii nii day tax nit ñi am ay doute bu ñuy naan ay paaka la wala ay nangam est-ce que nit ñi dinañ jóg di manifester di reyante seen biir quand même mais aussi ñoom seen aussi war nañ mën a saytu ba genre yu mel nii bu amee ñoom ñu mën a situer le coupable et les xam ni responsables voilà kii moo def lii nit ñi mën a libéré wu quand même parce que fi mu nekk nii ku nekk yaa ngi xalaat leneen ñii ñu ngi wax ay affaire terrorisme ñii ñu ngi wax ay affaire police la ñii na ay gendarmerie mais loolu yëpp armée comme sécurité Sénégal moo ko tax a jóg loolu moo war a nekk liggéeyam moo war a saytu xam exactement lii bal la wala paaka la ak kii moo ko def parce que ñoom am nañ les capacités on les a bien formés am na solo. oui allo. oui. salaamaaleykum ça va salaamaaleykum. asalaamaaleykum maa leen nuyu yëpp man la madame Ngom Maymuna. madame Ngom chérie noo def. waaw ça va ma chérie yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm ça va bien. oui ça va alhamdulilah. ça va bien. ñu ngi lay dalal ci Jama TV. merci beaucoup maa bëggoon participer. ay ca yaa ngi ci biir. merci beaucoup. comment dire mais avant tout Ndioufa laa bëggoon waxal tuuti. maa ngi lay déglu. waaw ndax sama chérie la yaakaar naa xàmmee na ma ndax sama chérie. bu baax déggoo ma ne la chérie na nga def. waaw dëgg la mais xoolal ku baax la nag wax dëgg yàlla man bi ma ko xamee yàggul. yéen a ma gën dëgg la mais wax dëgg yàlla nag ku xam la ku comme ni ko olof waxee ku xam àdduna la. ku baax la ku bëgg mbokk la. yéen a ma gën. dëgg la. émission bi nag émission bi intéressant la du moment que yéen ay actualité ngeen di wax. parce que voilà yéen a ngi wax loo xam ne. dafay concerner problème dëkk bi. ak temps yi problème yi am ak problème agression et viol yi. insécurité bi. voilà d'une manière générale insécurité bi. voilà seen émission bi la wax dëgg yàlla dama koy rafetlu. dama koy rafetlu bu baax di la ñaanal yàlla mu jëm kanam. kontaan da ngeen dem ba mu nekk ay. yeneen émission yu bëree bëri. amiin yaa rabbi amiin macha voilà. allah kontaan nañ si yow bu baax a baax. chérie kontaan naa trop. yàlla xam ne ñoo ko bokk yàlla xam ne ko damay kontaan yéen saa mu leen siiwul sax ndax ay actualité rek ngeen di wax di jëmal réew kanam te yaakaar naa loolu ñu soxla actuellement yéen lañ fi nekkal macha allah. waaw bëggee rek ñun bëgg nañ. macha allah mais pas ay musique ay way fii ay lii fii mais cette émission bi moom wax dëgg yàlla dama koy rafetlu. waaw day koy yeete rafetlu nag bu baax ndax actualité boo xam ne day jëmal réew kanam. à chaque fois yéen a ngi ci wax yàlla na yàlla yokku daal. amiin yàlla yaa na rabbi yàlla amiin bu baax ñu toog a toog ba mu doon émission yu bëree bëri. incha allah amiin ngeen fekkee dañu teewee ko ñun ñëpp kontaan naa incha allah kontaan naa chérie nuyul franchement ma bas lu bëri. waaw dina ko dégg bu soobee yàlla. incha allah incha allah merci beaucoup. allez on va. d'accord. merci on est content. di ko jaajëfal tamit ci appel boobu. waaw bëgg na la yow monsieur le madame le maire quoi. mais tey. fi nga toll woon tey du ma tontu fi nga toll woon amoon na importance bu baax. waaw foofu noonu may naan
nit warul am plus de 3 morts sans coupable warul mun a nekk ñetti nit ñu dee te kenn xamul lan moo leen rey ak kan moo leen rey loolu waruñ ko nangu police waru ko nangu gendarmerie waru ko nangu mais doguma la mais instant bi xalaatoon ni jotul bu manifestation amatee nit ñi di xalaat parce que tamit xoolal li fi jaar ci ay ñi nga xam ne dañu ñàkk seen bakkan fan la mujj dañ toujours dañ koy wax après ñu bàyyi beneen yoon mu ñëw même chose mooy répété wu est-ce que jeunesse bi tamit waruñu xalaat bu ñu leen woowatee ñu dem ci manifestation ñu xool bu baax bu dee mënuñu bañ a dem nan la ñuy taxawee ci manifestation soo xamee ni tamit lenn mu ngi la fay nar a fekk mais nga retiré wu dem mais su fekkente ne da nga ñëw jaay sa bakkan ci loo xam ne aussi boo ci deewee yow yaay perte amaana ñi tax ngay manifester ñoom seen yoon nekku ci parce que bu fekkonte ne bàyyi nañ xel trop li ngeen di def du répété wu plusieurs fois donc yow noo jàngatee jeunesse bi nga xam ne saa bu ñu jógee di dem ci manifestation bi duñu xalaat aussi ni bàyyi nañ fi ay ñoo xam ne décédé nañ comme ñi di jooy nii tey te ba léegi justice amul ñuy foofu noonu aussi li may wax jeunesse bi moom mooy ñuy jël seeni responsabilité parce que aussi man nit mënuma invité ci manifestation boo xamante ne déjà xam naa ne dina am ñu dee franchement duma ci dem mais aussi salaamualeykum maaleykum salaam yaa ngi ci biir Jama TV foo dëkk fooy wootee Wakaam laa dëkk je veux participer à l'émission oui Aïcha yaa ngi ci biir yaa ngi ci biir émission bi acca noo tudd ak fooy wootee allo oui maaleykum salaam waaw noo tudd ak fooy wootee yaa ngi ci biir émission bi Jama TV en direct Certi yeah Certi noo de waaw alhamdulilah ñu ngi ziar bu baax yaa ngi am jàmm bu baax waaw yow la kan DJ Go le président des DJ bàyyi loolu naka mu lépp ndam waaw ñu ngi ziar bu baax waaw alhamdulilah delloo ziar bu bëri waaw dama doon zappé à la télé ma gis émission bi nga di ko présenté dëgg la et je vis que da nga nekk ci débat boo xamante ne c'est assez intéressant ndax quand on parle de sécurité dafa nekk loo xamante ne dafa ëmb lu bëri te fi réew mi toll nii sécurité bi dañ ko xaw a banaliser de trop dëgg la donc mu nekk loo xamante ne nguur gi war na ci bàyyi xel waaye grand bi aussi li mu wax dafa am solo dëgg la en plus soxna si aussi maa ngi koy jaajëfal reste bi dañ ci am part de responsabilité les parents am ci part de responsabilité la population en tant que telle am ci part de responsabilité waaye itam le gouvernement da ci am part de responsabilité dëgg la mu nekk mbir moo xamante ne ñëpp dañoo war a jàpp pour ñu delloo ko fa mu nekkoon dëgg la de li nga xam ne moom mooy suscité yooyu problème nag base yi bëri nañ on peut dire que yariñ ba fa ne bi fi newoon moo fi newatul mun nañu wax ne xale ya ñu amoon maanaam di leen di teg ci yoon ji loolu la ñu amatul xëy na parents yi ñoo def fayit ci éducation bi xëy na aussi gouvernement bi moom moo deful li ko war dëgg la donc am na point yu bëri yoo xamante ne war nañu ko càmbar sans pour ne pas monopoliser la parole damay daal di seetaan émission ba ci kanam peut-être après naa dugg ci waat waaw mais balaa ngay quitté tey boo buñ la waxoon benn mot boo xamante ne pour maanaam insécurité bi benn baat wala benn mot boo xamante ne wala benn thèse boo xamante ne gis nga ne moom mën a war a tax Sénégal tegu ci jàmm looy wax dégg bu baax a baax ma ne tey boo amoon benn kàddu boo xam ne ñëpp yow la ñuy déglu ngir yow nga jàpp ne lii la war Sénégal war a mën a def pour tegu ci jàmm définitivement waaw tey loolu loo siy xam ni ñu nekkee woon démb ñu delluwaat ca rek man je pense que c'est ça waaw jeex na parce que nekkoon nañ ci jàmm boobu tey ñëwul donc ñu leen defoon ba nekk ci jàmm jàpp naa ne bu ñu defaatee noonu danañ nekkaat ci jàmm am na solo moo nekk ñun ndaw yi ñu dégluwaat parents yi waaye gouvernement bi def li war diggante moom ak la population waaye population bi tamit xam ki fi réew ki nga xam ne moom lañ teg pour mu diriger réew mi ñu nangul ko ba bésu teggi jot ñu daal di koy teggi ndax ku nekk war nga mën a xam yoon wi li nga wax am na solo voilà c'est ça. ñu koy rafetlu bu baax macha allah. oui DJ Go l'internationaliste di ab vraiment moom jàmbaar la quoi moom macha allah DJ Go kontaan nañ tey Ndioufa am na lu mu la posé woon comme question. waaw foofu noonu aussi ci la fi ma doon wax rek. moom mooy population bi. nañ gën a jël prise de responsabilité. conscient aussi ci seeni acte parce que aussi mars.
est différent de dem di xeex quand même. def marche def manifestation. pour yow nga wone lu la metti yaakaar naa war nga ko mun a defee ay méthodes yoo xamante ne du am xeex. du am xeex en plus nit ki comme li ma wax léegi. nit du ma invité. ci combat boo xamante ne suma dina am ku dee. man du ma ci dem. du ma ci dem te aussi koo xamante ne aussi am nga yar. boo xamante parce que éducation de base dafa am solo. dafa am solo am na ci zone yoo xamante ne. doo ci gis ñuy participer ci yooyu noonu. mun nga nag manifester sa mécontentement. parce que dara moo tax aussi ñuy déposer ay demande de manifestation affaire yooyu noonu. buñ déposer demande. ñu rejeté ko. lu ñuy wax. dafa bañ ñu marche parce que lii ak lii ak lii. et pourtant je pense que ñoom am nañu. ay raisons valables pour rejeter demande bi. dëgg la Sénégal nag dafa metti parce que am na loo xam ne boo ko waxee. dañuy naan yow da nga far fii. wala da nga far fii jàppee ko politique. mais dama yaakaar nit ku nekk. sa président bopp nga. dëgg ku nekk. sa opposant bopp nga. nit ku nekk xam nga lu baax xam nga lu bon en tant que des responsables. dañuy agir en tant que responsabilité bu ñuy def. mais yow ni may déggee ngay argumenté sonkis vera nga mooy ndro non du ma sonkis. non boo déggee non boo déggee ni mu waxee sax non déedéet d'accord ma ak yow Cheikh Ty. sister maa ngi ñëw rek. d'accord ma ak yow boo déggee ni mu waxee. moom dafa may wax d'une manière générale loo xam ni ku ko dégg muy sonkis muy makis di nga gis sa bopp ci côté bi muy waxee. oui salaamaaleykum. moom ñaari côté yëpp lay waxee. allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaa ngi ci biir Jama TV foo dëkk fooy wootee ak noo tudd. Kër Massar maa ngi dëkk Kër Massar tudd Aliou Ndaw. Aliou Ndaw. waaw Ndongo Ndour. Aliou. yaa ngi ci jàmm. ça va bien alhamdulilah doyen. naka yi tey. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di la bëggee. alhamdulilah. naka coono yi. waaw ñoo ngi rafetlu sa liggéey de. merci beaucoup. vraiment yaa ngi accomplir tâche bu noble. yéen a ma yar. wallaay lu leer. noonu la demee kontaan naa ci yéen bu baax a baax. mais yéen a ngi ci jàmm rek. waa ñu ngi sant bu wér. am émission bi ñu ngi koy rafetlu de. merci kontaan nañu. am na solo trop. kontaan nañu bu baax merci beaucoup Ali. waaw. yow sama doyen nga. wallaay lu leer. noonu la demee. yàlla na jàmm yàgg rek. amiin yaa rabbi. waaw toog ba télé bi bu mu doon télé bu mag. amiin waaw ngeen yokk ba yëg ko. amiin yaa rabbi amiin. waaw amul benn problème. merci beaucoup Ndaw kontaan nañ. ok on est ensemble. macha allah. waaw léegi fi ñu toll woon laataa ñoo ñëw ci deuxième élément parce que tey gëm naa ne waxtu bi dinañu xoj dañu ba pare kay. boo leen ma ko nangulee ñu dem. ma ne ko xoj dañu ba pare seeti beneen élément parce que question yi ñu bëggoon a aborder yow maanaam ci côté élément bi sax c'était du tout beaucoup mais peut-être lu neex du doy. allo salaamaaleykum. allo. waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaa ngi ci biir Jama TV foo dëkk noo tudd ak fooy wootee. maa ngi woote Université Anta Diop de Dakar. ah yow da nga sot si waaw ñu ngi lay déglu bu baax a baax noo tudd. waaw maa ngi tudd Ahmed Diouf. Ahmed Diouf yow sama doomu baay sant neexul de. doyen Ahmed. Ahmed yow loo wax noonu la. ma ne sa sant neexul changé ko. sama tur moo fi dax sama sant moo fi dax moom. sant bi neexul yow ak Ndour ak Diouf bi si plateau bi. non Ndour moom dañaa bëgg lekk. président bàyyil tooñ. bàyyil tooñ naka mu. waaw ça va bien alhamdulilah doyen. yaa ngi am jàmm bu baax. sant yàlla alhamdulilah. alhamdulilah ñu ngi kontaan ci yow. waaw ñoo la gën a kontaan vraiment di rafetlu vraiment émission bi seen wax seen kàddu am na solo bu baax a baax vraiment. noonu la merci. merci beaucoup. noonu la jaajëf Amath. waaw noonu la di leen wax ne nag suñu doyen la quoi doyen Ndongo. mbaa mu ngi téye affaire yi bu baax rek. vraiment c'est un modèle. te tamit moom vraiment nekk na ki nga xam ne président bu nga xam ne moom vraiment. taxawaayam ci étudiants yi ak lu muy jot a lu muy jot a kii ci étudiants vraiment. étudiants yi ñu ngi koy rafetlu vraiment. dëgg la merci. en tant que moo doyen moom vraiment ñoo bokk faculté nag mais ndaanaan la waay vraiment. macha allah. di ko ñaanal vraiment yàlla xeeb dolli. amiin yaa rabbi. gën ko taxaw. allo. waaw ñu ngi lay dégg. ma ne gën koo taxaw baax lu muy ñaan yàlla yombal lépp. amiin.
amin yow sama président nga. non yaay sama président. macha allah. yàlla baax na. ñoo far waaw. jaajëf Amath. ok merci beaucoup c'est gentil. merci. waaw kontaan nañ ci yow bu baax a baax sama doomu baay boobu mais fi ñu duggoon xawoon na ñëw bay neex si mais éléments yi dañ bëri waaye boo xamante ne bu ñu xojee rek defet lay doon quoi kon dañuy dem parce que ñu ngi ci période Tabaski bi mbokku njuufa yëpp ñu ngi ñaxtu parce que affaire u soble consort soble baa ngi fi mais gars yi ne gisuñ ko jënd boo demee Potou benn localité bu nekk Louga la dañuy tuur soble bi ñoom moo tax daaw defoon nañ alerte ren dañoo defaat alerte tey ñu dem seeti élément boobu après ñëw dikk si parce que wax Tabaski wax togg te bu soble ñàkkee moom musiba la ci dëkk bi quoi waaw fayeen yi dañuy dem neex du neex fayeen yi ak pël yi quoi nañ dem seetaan élément bi ñëw waxtaan si léegi ministère bu commerce Aminata Assome Diatta dafa woote ak équipe am ARM ñu woo béykat yëpp ak commerçant yi ci turu filière soble bu Sénégal ñu ne kat dañu bëgg a defaraat njaayum soble bi léegi dañuy képp ko fii mu nekk nii dañu tëj une semaine bu kenn génn soble indi ci marché yi dans tout le territoire du pays dans toute la région du pays ñëpp ànd ci commerçant yi d'accord béykat yi d'accord ñu ne gannaaw loolu béykat yu mag yi agro business yi ñoom ñëpp nañu tëj 1 mois ba weer bii dee ñu soog a ubbi fekk tabaski jub ci ñu soog a ubbi loolu nag ñu dem ba ci biir ndeke dara amu ci béykat yu mag yi mosuñu arrêté benn yoon yàqal nañu réew mi yàqal nañu béykatu réew mi te it kat ñu wax pe de la république Sénégal Macky Sall béykat yi ndaw yi kat ñooy Sénégal ñooy population bi ñooy yor réew mi te ñoo yor emploi wu réew mi tam ñoo ko yor Bawol yaa ngi ci Kajoor yaa ngi ci Waalo yaa ngi ci Saalum yaa ngi ci tout même Casamance même Kédougou ne Sédhiou ñëpp ñu ngi ci biir mbéy bi emploi boobu moo ëpp emploi bi ñu bëgg créer bii moo ko ëpp junni yoon te bii bu yàqoo lépp lu ñu mën a créer ci àdduna du baax maa ngi koy yebal sonal sa président Macky Sall moom laa koy wax ndax bu ñu wootee lu day ne woo béykat yi yëpp woo commerçant yi réew mi yëpp ñu organiser def benn filière bokk benn kaddu bokk benn d'accord ñu d'accord ak ñoom nañu arrêté soble tool yu mag yi bee tool yu ndaw yi wàññiku dara amu ci kenn respecté wu ko loolu nekk musiba la ci réew te itam li ci gën a metti soble nawet bi mu ngi commencé bëgg a génn parce que ñor na te boobu bu dalee ci kaw bii ko fi jëndoon soble da ngay perte itam ñu ngi wax tam am na financement bu fi am su ñu bottul gàcce bu rëy dana am ndax DER financé na lu ëpp de 400 millions wala 500 millions ak banque crédit agricole te loolu jënd nañu soble stocké ko fii ci Potou ak ci vallée de fleuve Sénégal ak ci ñaay bi yëpp ñu ngi ci stocké soble boobu benn kilo jërugu ci te kooku presque stock bi ëpp na milliard te si bottul xaaj boobu day perte te su perte kenn dootul financé ci àddina. oui am na solo bu baax a baax mu nekkoon élément boo xamante ne muy wàllu oignon bi nga xamante ne moom la ñuy bay fii ci dëkk bi wax naa leen bu ñàkkee ci biir dëkk bi rek musiba lay doon parce que tabaski moom annulé ko. soble ñoo ànd. waaw ñoo ànd quoi. xam nga si dara. loolooy tax yow laa njëkk a jox kàddu gi nan nga gisee mbir mi ñuy wax ne bay baa ngi fi mais dañuy stocké lu bëri duñu gis su koy jënd ñuy jéggaane di jëndi ay soble ah loolu moom. waa jëlal ki si ligne bi ba pare. oui salaamaaleykum. oui salaamaaleykum. oui maa lay jaar waaye. yaa ngi en direct fooy wootee noo tudd ak foo dëkk. Cheikh Abdou Ndiaye dëkk Touba. yaa ngi si biir émission Cheikh Abdou Ndiaye bu Youssou Ndour. di leen jaare bu wër yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. ana sama jigéen bi Fatou Ngom. mu ngoog maa ngi lay dégg bu baax. maa ngi kontaan ci yéen nag parce que maa ngi siiwul seen affaire yi depuis bi ma ñibbisee. maa la gën a kontaan. maa ngi koy xool ci internet bi. dëgg la. vraiment kontaan naa lool nag. macha allah dëgg la. comme te ma doon dawal nii jotuma xam ci ban thème ngeen doon waxtaan. ci actualité rek li xew ci dëkk bi insécurité bi. rey boo xam ne amul suivi. lu am justice après. léegi am ñoo xam ne seeni waajur yi dañuy réclamer justice. ak it foofu lañ toll ak fi ñu toll nii soble bi nga xamante ne dañ ko bay ba pare stocké ko.
mu nekk ci magasin yi di yàqu te seeni borom mënuñu ko jaay ñuy xalaat ndax état am na ci wàll wala déet. waaw loolu de tax xam nga comme bi nga présenté da nga tudd nit ko te comme bëgguma di concentré wu di wax ci loo xamante ne day mel ni damay wax ci kàddu wala la daal. dëgg la. naa leen sant gërëm leen vraiment yii dafa raf baax ci dëkk. côté mbay tamit moo di. mën naa ci wax tuuti parce que mbéykat la. mbay dañu war a organiser. parce que bu fekkee luy mbay bu ñoree. amul fenn fuñ ko mën a denc pour du yàqu daanaka li ñuy béy parce que li ñuy béy mënuñ ko utiliser ndoo benn mois 2 mois 3 mois. dëgg la. foog ñu préparer foo xamante ni. buñ béyatee dugal ko fa. dëgg la nga xamante ne du yàqu diggante boobu tamit li ñuy consommer mu jóge bitim réew nañ ko arrêté. dëgg la. parce que tam. allo. Cheikh Abdou waroo woon génn. Sénégal bi. jàpp ne soble bi génne jóge bitim réew gënu koo baax. te nit ki nag boo bëggee bu fekkee da ngaa bëgg a dund normal. liy ñore ci sa dëkk nga cay lekk mooy gën a baax ci sa wér gu yaram quoi. dëgg la. voilà loolu daal la. am na solo kon yeneen yi moom xam naa dama koy kii côté sécurité moom. man duma la feeñal xam naa loolu. mais kontaan naa trop macha allah kontaan naa loolu aussi sama jigéen yow moom vraiment nit ku baax mais Père yaa ngi nëbbatu yaa ngi nëbbatu. pour sécurité bi maa ngi nëbbatu xam na. oui vraiment kontaan naa lool. maa la gën a kontaan. ok te li nga dugg am na solo li nga fi indi am na solo macha allah. ok jaajëf nuyu ma waa Touba yëpp. ok waaw borom Touba mu ngi nëbbatu mais yow moo amoo droit nëbbatu quoi waaw booy continuer ci côté oignon bi. waaw comme Cheikh Abdou li mu wax rek. tey bu fekkonte ne li ñuy bay ñun moom la ñuy utiliser. amaana loolu du am. li waral li mooy comme jéggaani dem uti ji loo xam ne ñun du ñoo ko bay moomuñu ko. te du ci soble bi lépp loo xam ne dañ koy utiliser. muy consommer local. dañ ko war a sàmm. nekk loo xam ne askan wi dañ koy utiliser. bu ko defoon tey amaana loolu du dal tey ñi nga xam ne ñoo bay seen producteurs yi bay seen soble ba pare. te gisuñu ku ko jënd. dëgg la état bi it am na ci wàll parce que tamit am na loo xam ne bu ko population bi mënul def. état moo ko war a mun a def. dem jënd ko wàññi njëg gi nit ñi ku nekk mën ci gis sa bopp. bu ko defee dina dem même bu jeexul it duñu yuuxu wallu daal. mais lii dafa metti jël sa alal investir ko bay pare sànni ko te soble ku ne xam na ne dafa gaaw a yàqu. surtout jamono tàngaay bi ñu nekk. am na solo mbirum togg la nag mais faw nga wax ci ndax da ngay tabaski yow mi lan nga ci am xalaat quoi. waaw man moom côté boobu li ma ci am xalaat moom mooy. de un ci côté producteurs yi laay waxee. ñiy mbay ñu xëy na ñu gën a utiliser beaucoup de professionnalisme. c'est-à-dire ñoom ñu xam nan lañ koy béyee. parce que buñ ci defee engrais bu bëri. amaana day gën a gorgé wu doo te yaakaar naa soble bu bëree yow SVT nga def quoi. waaw looloo tax ok. non soble bu bëree ndox rek. ok xam naa si. boo ko laajul woon question def musiba. day gaaw a nëb. donc il faut ñoom aussi. ñu xam ban suuf lañ koy béy. niñ koy béyee c'est-à-dire ñi koy béy. même bu fekkul ne à 100% dañuy def formation. nañuy gën a gëstu. xam nañ lañ koy béyee. côté aussi gouvernement. nañu privilégier consommation locale bi. ñuy lekk li nga xamante ne moom moo fi nekk. di bay di dund bay dundee l'importation quand même parce que ça ne vaut à rien ngay importer loo xamante ne mu ngi fi déjà. te loolu yaakaar naa day gën a suuxal aussi ñiy produire. parce que nit ki buy produire fii ci dëkk bi. nga war ko mun a jàppale. moom ci lay faj ay soxlaam ay léppam. nga war ko mun a jàppale nga dem indi fële. te marché bi buñ importer ay oignon. ñoom li ñu importer la ñuy gën a jënd ko li ñu fi béy. parce que dañuy Sénégalais moo bëgg lu bees. dañu yaakaar ne bee moo gën a baax alors que loolu amul. soble bee ne gënul baax bii nii. aussi état na leen jàppale.
defal leen ay chambre à froid. chambre yoo xam ne day mun a denc soble bi. dëgg la ñoom aussi ñuy béy par secteur bi bu ñu béyee. après ñu bàyyi beneen secteur bi béy en attendant ñoom ñu stocké ko ci chambre yooyu. dëgg la voilà ñuy jaay. am na solo loolu laa ci bëggoon sax. li nga wax am na solo trop. moo taxoon ñàkk laa bañ a laaj question bi wóorul parce que am na lu mu ci xam sax loo xam ne ñun xamuñu ko. spécialiste la quoi mu ngi noonu nag. mais tamit tabaski boo ko tuddee koo moom tabaski rek lay wax. argument moom du manqué tabaski quoi. boo tuddee yi moom manqué rek. nee nañ séeréer boo ko diggee soos wanaas lay fanaanoo. ok mais am na solo bu baax a baax comme tey gars yi dañoo xër ci appel yi xam naa ku bëgg a woote rek ni ngay def 78 116 82 38. mais dañuy xabaabal gaaw a dem jël troisième élément bi nga xamante ne c'est côté sport la domaine sport la parce que Sadio Mané di sagu Sénégal sagu Afrique ak sagu international dafa changer équipe daal di dem Bayern loolu gis-gisu sister ki nga xamante ne mooy Ndioufa lan lay doon gis-gisu le président de notre amical la lan lay doon nañ dem seetaan li nga xamante ne moom mooy élément bu Sadio Mané après ñu dellu si ku si ne daal di décortiquer sa xam-xam un peu aller. Écrire l'histoire et gagner tous les trophées. Voilà ce que Sadio Mané répond lorsqu'on évoque son rêve d'enfant. Un rêve en passe de devenir réalité. De Liverpool, il part avec la collection complète. Champion d'Angleterre et Ligue des Champions bien sûr, mais aussi Mondial des clubs, Super Coupe d'Europe, Coupe d'Angleterre et Coupe de la Ligue. Pas suffisant pour Sadio Mané. À Munich, devant la presse pour la présentation officielle, le joueur sénégalais s'est dit convaincu de compléter sa collection avec le Bayern. Ma vie est toujours faite de défis et j'ai choisi de venir ici. Je sais que ce sera un défi, mais j'aime les défis. Bien sûr, mon plus grand rêve, si vous êtes des fans du Bayern, ce sera la même chose, c'est de gagner tous les trophées possibles. Connu dans les vestiaires et sur le terrain pour son attitude positive, Sadio Mané l'est aussi pour son sérieux et sa rigueur. Le foot, la forme physique et la prière qui tient une place importante et discrète dans sa vie sont les priorités du joueur sénégalais. En Europe depuis plus de 10 ans, il n'oublie pas d'où il vient. De Bambali, en Casamance. C'est d'ici que lui, le fils de l'imam du village, est parti pour tenter sa chance à Dakar, avant de rejoindre des clubs de plus en plus prestigieux sur le vieux continent. Ici, Sadio Mané est devenu un exemple et sa générosité avec son village natal légendaire, depuis qu'il y a notamment financé un hôpital. Une légende qui s'écrit aussi à l'échelle nationale depuis qu'il a offert la première Coupe d'Afrique des Nations de son histoire au Sénégal. Une coupe pas assez pleine pourtant pour Sadio Mané, qui vient à 30 ans de s'offrir avec le Bayern la possibilité d'étancher encore un peu plus sa soif de trophée. am na solo bu baax a baax c'est l'internationaliste ki nga xamante ne mooy Sadio Mané di nekk un fidèle pour toute la population sénégalaise mais tamit africaine internationale mi nga xamante ne moom daal dina nekkoon fële nga xamante ne mooy Liverpool def na fa 169 matchs 120 buts si je ne me trompe pas tey beneen équipe di Bayern jël ko ci 40 millions d'euros loolu xam naa ku ko joxoon njaaya wala ki nga xamante ne mooy Ndioufa dina daal di kii tey lan ngay am ci benn apport ak gis-gis si benn transfert bu bees bu Sadio Mané daal di def yow Ndioufa. waaw Cheikh Ti dina am lu ma tontu ndax football moom duma koy kii lu bëri mais lu nit gàtt dégg-dégg xam ne Sadio Mané def na si àdduna lu kenn defagul lu bëri surtout Sénégal sigil na Sénégalais yi wax dëgg yàlla indil nañu fi ay coupe bi ñu yaakaaroon te nga xam ne defe naa équipe yu bëri jaar nañ fi ñu koy xaar ci ñoom ci moom la ko yàlla dogalee muy suñu fierté ci Sénégal waaw ndax fi ñu toll nii waxuma Sénégal rek mais monde bi yëpp xam nañu kan mooy Sadio Mané donc bu jógee ci équipe bam di dem feneen xel dafa war a dal parce que war nañ xam ne li mu def foofu amaana bu ko defaatee fële mu nekk rek lu mu bëgg rek dinañ ko am dinañ ko gën a am laa mun a wax parce que franchement
koo xam ne ku am fayda la ci li muy def tax na xale yëpp bëgg football léegi. foo dem léegi école football yaa ngi fi xale yi loo wax ñu ne Sadio Mané donc loolu fierté la ci Sénégal. donc ñuy ñaan fa mu dem mu dal fa ak jàmm. te ñu koy séentoo aussi lam defoon fële mu def fa lu ko raw rek. loolu daal ñu ngi koy séentu ci moom. ok am na solo bu baax a baax xamoo football mais li nga fi wax tey ñu xam ay nit xam nañu football te waxuñ ko fi. prési mu am solo bu baax a baax transfert bu bees bi Sadio Mané def yow ban gis-gis ngay am ci boo déggee Sadio Mané ne dem Bayern daal defi la. ah man moom Sadio Mané dem Bayern. dama ciy kontaan bu baax parce que même si je ne suis pas trop foot. Bayern mooy sama équipe. donc Bayern bu nekkee sama équipe. ñu recruter ku mel ni Sadio Mané. loolu dama ciy kontaan xam ne avancement lay nekk ci Bayern ci boppam. ak aussi ci Sadio Mané. parce que li ko waral moom mooy Sadio Mané am na ci ay privilèges. ay privilèges côté respect. parce que respect biñ ko accordé woon Liverpool. ce n'était pas à 100%. des fois dañ ko doon kii ay concurrence di ko génnee fii mook Salah ak yeneen booy di ko remplacer. il n'était pas trop à l'aise là-bas. effectivement il n'était pas trop respecté. mais est-ce que fi muy dem dafa fekk beneen concurrent. même bu fay fekk concurrence aussi. yaakaar nañ ne moom. mooy gën a am kii daal yaakaar nañ ne moom mooy doon foofu noonu kii bi. ok lit bi daal. voilà effectivement. ok et raison de plus. côté salaire aussi. yaakaar naa ne privilège la ci moom. parce que liñ ko doon fay Liverpool. ñu ngi koy fay double bi fële. au niveau du kii Bayern Munich. donc yaakaar naa ne loolu aussi privilège la parce que fi ñu la doon fay ay 6 virgule quelque chose millions d'euros. fee ñu la fay ay 13 virgule quelque chose. loolu mooy xàcc boo gis wërsëguwaay la. te Sadio Mané ku nekk xam na ne champion la. loolu waxaale wuñ ko yaakaar naa ne trophée bu nekk am na ko. trophée bu nekk am na ko donc mérité na. lim doon am Bayern fii Liverpool. mérité na ñu jox ko respect bi ñu ko war a jox. mais est-ce que ce n'est pas du tout trop risquant quand il en tant que il a signé là-bas pour une durée de je sais pas 3 ans d'ici 2025 mënuloon def benn 1 an 2 ans rek xool. non parce que Bayern équipe bu mag la. Bayern nekkatul club bu ndaw. tey club yu mag yi nekk. tey ci àdduna bi monde bi munoo lim ñaar te limoo Bayern quand même. Bayern équipe bu mag la donc loolu yaakaar naa privilège la te moom mu ngi jóge Angleterre dem aussi Allemagne. ñu ngi ñaan bu fa jógee aussi demaat feneen comme ni fi mu jaar parce que tamit joueur munoo nekk rek ne damay nekk Angleterre du ma dem Espagne du ma dem Allemagne. da ngay libre daal voilà da ngay libre dem fu nekk. parce que gis nga ñoom Messi ni ñu ko defee. dem nañ fu nekk Messi sax d'ailleurs fii la ne woon rek. Barça mais gis nga Chris fu nekk dem na. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. yaa ngi ci biir Jamaa TV foo dëkk. Kilifa gi na nga def. alhamdulilah. yaa ngi si jàmm bu baax. sant yàlla bu baax a baax. di rafetlu seen émission bi rek. waaw yaa ngi ci biir Jamaa TV. sama doom boobu de loolu di laa soxla woon ndongo. mu ngoog sa doom mu ngoog. père. waaw Adja Fodam koy na nga def. ça va alhamdulilah non déedéet continuel séeréer yi. di la encouragé rek. waaw alors di la naan li nga xam li nga bëgg ci àdduna yàlla na ko yàlla defal. amiin yaa rabbi. di yokk a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. amiin yaa rabbi. nit ku baax nga ku ñàkk ci ñaan nga. ku am respect nit ñi. macha allah c'est tout à fait normal. yenn ma jur yar ma. macha allah am na solo. ligne bi warul woon dagg nag. salal la ko mais dafa rasu moom dafa ñëw bay wax sal xaw ma njoog xaw ma nan la wax si am na lu mu wax si séeréer. bañ ngeen kaa ñëw. non nous on est séeréer ah. mais am na solo tey li nga doon wax am na solo. mais pour dernière question pour Ndioufa concernant Sadio Mané maanaam pour mën a dem jël quatrième élément bi. muy considère dernière. parce que xaabaabal nañu waxtu bu bëri. lu war a doon taxawaayam moom Sadio Mané ca fa muy jëm. taxawaayam mooy mu bàyyi xel nii rek nit ñaa ngi ko bàyyi xel. adduna yëpp. surtout Sénégal ñu ngi ko bàyyi xel. te comme li ma waxoon sànq rek. taxawaayam mooy nit yi porter yaakaar ci yow dafa fort. te defe naa ñi ko bëgg bari nañ. ndax jomam ak fi mu indi football tey. boo demee rek mu góorgóorlu te xam naa dina ko def.
parce que moom defe naa li gën a ñor askan bi sax moo ko gën a yitteel toujours day bàyyi xel askan bi ndax tey amaana tey bu noonu dafay dem ñu bëri ne bu mu dem it du dem mais defe naa ñu bëri jàpp nañ ci bëgg pour mu dem moom moo tax mu topp seen bëgg-bëgg pour dem def ko kon nañ séntu ci moom ni rek jom dina ko am fulla dina ko am te dina defit lim daan def. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam. yaa ngi ci biir Jama TV en direct. waaw sëñ bi naa def. alhamdulilah. yaa ngi fi jàmm. noo tudd ak fooy woote. Fatou Ngom laa soxla woon. mu ngi lay déglu. Issa Diop. Fatou Ngom mag mag ju baax ji naa def. Issa noo def. maa ngi fi yaa ngi ci jàmm. ana waa Diourbel tey dama kontaan Touba ak Diourbel ñëpp di woote. billaay waa Diourbel a ngi ñun ñëpp ñu ngi seetaan émission bi macha allah. bii passé benn tàddu ñu ngi koy seetaan. kontaan nañ ci lool. ñoo ngi kontaan bu baax si waa Jama TV. di leen bégee bu wér. billaay Ngom yow moom lu la defar rek jomb la macha allah. macha allah dëgg la yéen a baax rek. baax nga bëgg nga say mbokk. dëgg la man daal mënumaa wax daal nañu ñaan yàlla rek. li nga wax loo siy tegaat. ma ne li nga wax loo si mën a tegaat. lu rafet la billaay de émission bi am na solo trop macha allah. merci. yéen a ko moom bu ngeen kontaanee rek ñun kontaan nañ. waaw ndax fi mu ne jamono ji moom dafa xaw a doy waar moom. dëgg la kenn wóoratut a génn. dëgg la. lu ngeen wax doyul nit ñi ragal nañ. dëgg la moom. su timisee sa doom doo ko wóoloo yónni. loolu am na. waaw nit ñi sonn ba bëgg a dee émission bi am na sens. macha allah. mu ngi noonu de. xanaa di yuuxu wàllu rek fi ñu ko war a yuuxoo xëy na dinañ am saafara. billaay wallaay loolu dëgg la. waaye yàlla baax na lépp dina baax incha allah. incha allah kontaan naa tànk yu baax yi ngeen di jóg di wax yéen ñoo ñu toog ñu ngi si émission bi ñëpp. ñu ngi ñaan yàlla suñu borom fay leen yi woowu rek ci barke Seexul Xadim. amiin yaa rabbi amiin amiin. akay Ngom kontaan nañu bu baax a baax. ñoo la gën a kontaan Issa. yow lu baax rek ngay am Ngom da ngaa baax. macha allah yaa ma gën a baax. ok. nuyul ma ñëpp kontaan naa trop Issa. waaw dinañ ko dégg. nuyul ma waa Diourbel yëpp merci beaucoup. jërëjëf. ok mention spéciale waa Diourbel. ak Touba ak Touba. waaw mention may nañ leen moyen waaw vraiment. dañuy wane ne yëf yi yemul fii rek du wakaam rek de. merci beaucoup merci loolu tamit nañ ko njukkalee ki nga xamante ne mooy le directeur de cette télévision bi nga xamante ne c'est un jeune presque mën naa ni maa ko mag sama directeur quoi. mais ku am jom la am fula. moom aussi di ko njukkal di ko wax ne bravo mais xam naa. directeur ñu ngi lay njukkal. waaw vraiment di kontaan ci yow. waaw félicitations. waaw am na solo. dañuy dem jéem a xool dernier élément bi nga xamante ne presque loolu tamit te mu njuufa la parce que tëggkatu bool yi yëpp boo xoolee jigéen ñi ñoo si gën a kii. mu coïncide tamit ñu invité fi benn koo xamante ne muy Ndour. moom université la ne. bàyyil Ndour wax si rek. non yéen ñaara siy wax yéen ñaara siy wax quoi mais Ndour yow tamit xam naa am na looy xaar. war nga mën a toog ak président de la République en tant que jeune. pourquoi pas. waaw parce que ñoom comment dirais-je kële sant Faye te mu dëkk maire wu fële Thérèse Faye. bi muy toll ni yow di nekk ci ay association amicale la ko Macky doon dalal pourquoi yow tey nga am fa audience looy xaar si loolu. bon juste que man nag je ne suis pas trop politique. mais politico mais boo demul ak politique tamit est-ce que gars yi duñ la raw waaw parce que comme le disait mon président Abdoulaye Wade. moo doon naan le jeune doit être techniquement compétent avant d'être politiquement engagé. te boo gisee problème yu bari léegi ci dëkk bi. loolu la. jeune bi du am le temps étudier le terrain. jàng politique ba mokkal ko dugg ci politique. salaamaaleykum. allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. noo tudd fooy wootee yaa ngi ci biir Jama TV en direct. bàyyi mën na ba sama tur rek Wakaam laay wootee si dëkk Comico. bu ma xamul sa tur dama lay coupé waxal sa tur bàyyi mënul. kii da ngeen invité ku baax waaye. waaw Matar waaw Matar mais man ki tax may gën a woote sax may Njuufa. dëgg la. Njuufa moom wax dëgg fa yàlla lépp lu mu dëgg rek. imaam noo def di gis seen bopp. dëgg la. imaam noo def. ku mën a yar nit boo nëbbatoo rek feeñ nga. dëgg la moom xam ne am na diine am na kersa. dëgg la. mën na sagal nit. dëgg la. waaw. macha allah kontaan naa imaam. waaw moom. doomu nday Sidi Dieng la nag. waaw loolu moom am na.
kooku moom sama nit la doomu day Sidi Diallo su ma waxee loolu rek moom dina xam quoi bàyyi ma nëbb tur bi. dëgg la. jaajëf. dëgg la. ok jërëjëf ziar naa leen yéen ñëpp. ñaan yàlla yokk seen bi bu baax a baax. amiin. jërë ngeen jëf bu baax a baax. Aziz la wala. jaajëf Aziz la may nuyu. waaw Aziz la moom Aziz la quoi xam nañ ko man je croyais que c'est un certain Matar. parce que Omar kii laa ko tegoon il se semble de waaw seen baat dafa xaw a ndiroo mais Aziz la moom kontaan nañ. Omar jëkkër Dior Beñi. imaam laa ko tegoon. mais waaw ok waaw voix Aziz la. bi mu waxee doomu ndeyu Sidi Dieng rek laa xam ne. waaw ñun buñ doon ay procureur kuñ nar a jàpp dañ lay jàpp. parce que voix yi man de voix yi ñi fi voix yi non képp naa ko tey mais tey nañ gaaw a dem jëli dernier élément bi. keseng yi maanaam casserole yi ñu daal di ñëw dikkaat ci plateau bi ngir ndar keppal débat bi parce que waxtu bi daal dina jot nañ dem xool élément bi te ñëwaat ci biir plateau bi. Faire le maximum de bruit à coups de casseroles et de klaxons, c'est la stratégie des manifestants au Sénégal à l'approche des élections législatives du 31 juillet. Le président sénégalais est dans le viseur des manifestants sortis dans les rues de Dakar ou comme ici, sur le campus de l'université Cheikh Anta Diop. Ils protestent toujours contre l'interdiction de la principale liste d'opposition aux législatives. Elle a été invalidée par le Conseil constitutionnel au début du mois. Le chef de file des opposants Ousmane Sonko est donc écarté du scrutin national. Malgré les nombreux appels à manifester, les rassemblements sont depuis interdits par le pouvoir. La semaine dernière, 3 personnes sont mortes selon l'opposition après des heurts entre manifestants et forces de l'ordre. Environ 200 personnes ont été détenues, dont 2 députés maintenus en prison par la justice sénégalaise. À quel point la démocratie du Sénégal est bafouée et on est arrivé à un certain moment où il n'y a pas de limite. C'est pourquoi nous étudiants, nous nous sentons concernés par l'avenir de notre pays parce que nous sommes l'avenir de ce pays. Nous avons pris notre courage à 2 mains et nous avons dit nous en avons marre de cette façon de faire de ce régime. Une dizaine d'ONG de la société civile sénégalaise ont saisi le rapporteur spécial des Nations Unies. Elles accusent le gouvernement de Macky Sall de porter atteinte aux droits. Merci beaucoup pour cet élément vraiment di kontaan si yéen bu baax a baax mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo daal di nekk ci différents types de plateforme bi mooy ñi nekk ci bouquet bi ñi nekk ci internet bi Facebook WhatsApp Instagram ak Twitter tey tamit ñu defoon noonu dem doxantu ba université nga xamante ne concert de casserole bi daal dina ruubee démb askanu Sénégal bu baax a baax tey boo seetaanee élément bu démb ak est-ce que c'est la meilleure façon pour maanaam lutter contre Macky Sall wala boog ci gàttal nan ban njàngat ngay am ci li nga xamante ne moo jot a xew démb ci biir dëkk bi. waaw Cheikh ti gis nañ démb li am te man defe naa nee nañ daana fi am mais man maa ngi koy door a gis parce que tamit manifestation dëgg la mais pour man sama xalaat mun nañ ko defee woon ci beneen façon. yow d'accord ci dem. bon parce que nit ku nekk tamit boo amee lu la metti di nga yuuxu pour ñu dégg la mais xëy na façon yuuxu bi moo xaw a doy waar parce que dañu waroon xalaat aussi ci ñi feebar xalaat ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpitaux yi comme ni ñu koy waxee ñoo feebar te am na ñoo xam ne mënuñu dégg ay bruit même bu fekkee tëdduñu hôpital wala feebaruñu ndax man gis naa si ñoo xam ne dañ ci crise ñii dañuy xam parce que ñaari casserole nga boole ko ay nopp fu nekk di tëgg am na ñu àttanul loolu. waaw li ma lay dagg bëriwul mais dama préféré personnellement ma jéem la dagg parce que depuis émission bi mu commencé ba tey nii la ñu def maa yow mais c'est-à-dire sa analyse ni nga ko jëlee. yow gisoo ne maanaam fu manifestation di am nit ñi dee. fu manifestation amaat nit ñi xam. ban moo say bëggal. benn gënu ci. ah mais dee ak xëm ñaar booy tànn kay daam booy jël. non ñaar yu ne am na looy bu ma sañoon. manifestation mën na am dee du am xëm du am. comment. parce que. jëlal téléphone bi wala allo. allo. salaamaaleykum.
bruit bi moo bëri. asalaamaaleykum. am na solo daal dinay dem. acca mën nga continuer. waaw comme ni nga waxee rek manifestation laajul pour man dee wala di am wala xëm. nit mun nga manifester ci jàmm ak salaam te peut-être loolu du am ndax kenn souhaitewul ndax xëm mun na indi leneen mun ngaa xam doo ximmeeku loolu yëpp mun na nekk. mais gisoo ne manière bi gënoon légère pour manifester moom la. man moom li may wax mooy li indi lii parce que nit bu bëggee def marche jooy li nga xam ne moo ko metti te ñun suñu loi may nañu ku bëgg a def marche nga def ko bon peut-être ñu bàyyi leen ñu def seen marche ñu accompagner leen ci ñu wax li leen metti ak li leen naxari moo gënoon façon bii ñu ko mujjee defee. yow daal d'accord aussi quoi. non man d'accorduma parce que kon yow bokkoo si ñuy tëgg bool. non man tëgguma bool. kon yow c'est-à-dire dëkk bi méttiwul ci yow. ah mais métti na ku ne xam na ne tey. mais mbir est-ce que bu méttee da ngay toog di seetaan. non mais du noonu nga koy faje parce que li nga yuuxu ak li nga mun a def ci façon biñ koy defee nii est-ce que réellement dina tax mu faju comme niñ ko bëggee man dama gis ni nit su dee dañ ko fi teg ay carte moo ko fi teg ay carte moo koy folli. mais ku xam carte maanaam nit boo ko falee ay carte te bu tëddee du xam ne démb carte mam faloon est-ce que yow tamit doo am nooy doxalee moom. ah waaw peut-être que ku ci nekk yaakaar nga ni noo mën a def ba li nga bëgg a am ci façon bi nga koy defee ak fànn bi nga ko mën a defee rek nga koy defee waaw peut-être loolu moo tax démb li am te ñu ngi ñaan yàlla balaa muy yegg si waat feneen defe naa saafara am ba lu bëri dootul amati. mais pour ça avant dernier propos tey pour ñu mën a génn si li nga xamante ne jàpp naa ne oto bu pànd parce que Sénégal foofu la toll. pour mën a éviter maanaam on parle d'une manière générale. quand wu Yewwi Askan Wi yoo Wallu Sénégal. Benno Bokk Yaakaar. pour mu ñu mën a génn ci li nga xamante ne. ci lañ nekk moom mooy parce que on est coincé dans des circonstances. yoo xam ne c'est désastreuse quoi. lan mooy war a doon taxawaayu opposition pour lii yëpp mu mën si génn ak taxawaayu parti au pouvoir pour ñëpp ñu mën si génn. waaw comme li ma si am njàngat rek man xam naa. xam nu ma ko mën a waxee sax xam naa li nga bëgg certi fi nga bëgg a puus. non yow consultante nga. mais sama xalaat mooy en tant que président de la République na déglu population na déglu nit yi parce que opposition bi daf ci am ñoo xam ni dañuy profiter ci. problème mu yi nga xam ne moo am pour monter askan wi contre Macky Sall président Macky Sall donc loolu pour mu bañ a am président il faut mu déglu nit ñi waaw di bàyyi nit ñi bu ñu waree marche ñu marche teg ko ci yoon te opposition bi tamit xam ne lu dul jàmm ko gën. waaw loolu dafa am salaamualeykum. salaamualeykum. allo. oui fooy wootee yaa ngi ci biir Jama TV. salaamaaleykum. ok daal dinay dem njuufa am na solo bu baax a baax analyse bi tamit ku nekk dañuy wax rek ku nekk xalaatam waaw chacun avec sa thèse quoi tey Ndour gannaaw boo seetaanee élément bi ban njàngat nga si am maanaam ci comportement Sénégal yi démb. ba man dama jàpp ne sénégalais moo bëgg affaire xumbaare rek parce que tey buñ ne nañ def concertu casserole kii wax na ko léegi dégg nañ ne mos na fay am mais fekkewuñu ko peut-être yàgguñu fi aussi mais souligné na lu am solo parce que nit ñi dañoo feebar déjà yaakaar naa ne bu ñuy tëgg loo xamante ne mun na crise doo nit wax dëgg fa neex yàlla man dama koy déplorer en tant que jeune dama koy déplorer parce que buñ ne dañoo aaye manifestation xeex yow nga indi manifestation tëgg
lan lay servir quand même tëgg bi lan lay servir. waaw mais gisoo ne gën gi saafara li ma waxoon kii rek mooy li may wax est-ce que gën gi saafara. nga def dara nit dee nga def dara nit xam ban moo si gën a yemb quoi. non benn baaxu ci. parce que mais am na buy tane ñaar yu ne. am na benn baaxu ci ma ne ñaar yu ne am na loo si tànn. nit munoo dee taxu moom. voilà loolu mooy mbir mi ndonga loolu sa perception li nga ko tontu loolu la. non c'est-à-dire perception personnelle am quoi xam nga maanaam. yow li nga laajte dafa sorewul dee ak xëm. non c'est-à-dire xam nga problème. boo dee doo xam foo nekk boo xëmee tey doo xam fan nga nekk. tey xëm yi ñuy wax macha allah dëgg la nit xëm na ay consort mais tey boo xoolee ampleur nit yi ni ñuy faatoo ci manifestation yi. tey on peut dire à monsieur maanaam pour ne pas maanaam nommer ki nga xam ne mooy le leader. mais Yewwi Askan bi li ñu përoon tey mun nañ wax ne ils ont pris un chemin très très noble par rapport à ce qui s'est passé précédemment. mais ça peut être beaucoup plus très noble quand même. Comment? Parce que ñun fi ñu leen di xaaree moom mooy ñoom ñuy def ay débat d'idées. c'est-à-dire gouvernement. mu nay def ay débat bilan. ñoom ñuy def débat programme. parce que tey nekkul ne par lii nii ñoo tax tey ñu xam Ousmane Sonko wala moo tax ñu xam ay Barthélémy Dias non nekkul affaire yi nii moo tax ñu xam leen. ay débat lañ doon teg débat yu responsable. di toog tranquillement di waxtaan. nit ñi gis ci ñoom benn leadership. gis ci ñoom benn responsabilité boo xamante ne. yaakaar nañ ne mun nañ diriger. mais loolu xam nga tey ku tax doo ñëw di yuuxu ci noppam parce que yàq ay kàddu la parce que du la dégg est-ce que newul li nga xamante ne Ousmane Sonko day koy wax le leader parce que je ne veux pas du tout nommer son personnage quoi mais li muy wax à tout moment que ne moom Macky Sall rapport de force la xam gëmoo ne am na fu mu ko teg. gis nga wax ji muy wax nit ñi di ko dégg di ci jël jàngat. moo gën tëgg bi parce que tëgg bi bu ñuy tëgg yaakaar ne Macky la ñuy sonal ñoom seen bopp la ñuy sonal population bi la ñuy sonal quand même. parce que Macky mun na ñàkk a dégg sax tëgg yi. déggu ko mun na ñàkk a gis peut-être à travers les images. mais nañ wax mu dégg. non dina ko dégg sax ndax président moom dara boo waxee déggul jarul ngay tëgg. quand même. am na solo. pour dernière question. Ousmane Sonko li mu prôné maanaam boo xoolee les Espagnols les Occidentaux ñoo ko doon def. maanaam donte amoon na fi mais moom nee na gëmul idéologie tubaab. concert de casserole. tey bu ko inspiré aussi tubaab bi est-ce que mën na dëggal loolu du lëntal xelu sénégalais yi nga xamante ne moom day naan du laal dara tubaab yi donte loolu yombut tey mu ñëw di inspiré su ñoom ci manière de marcher et consort. ah waaw parce que comme li may wax rek loolu yëpp genre ay faay la rek. parce que boo ne man gëwuma nit ki. après yow ngay prôné moom li mu doon def. léegi day am contradiction mais loolu yëpp sax peut-être mun na nekk da koy initier fii nii Sénégal. mun na nekk initiative. mun na nekk idée boppam. mu genre quoi. mais man personnellement dama ko déplorer. parce que tëgg amul benn njëriñ. tëgg amul benn te bi may nekk xale. gisoon naa ñoo xamante ne boo tëggee seen wér rek ñu xam waaw surtout ay bool ak ay palaat yooyu. voilà te loolu yëpp mun nañ ko moytu man am na ay mag yu ma dégg ñuy naan tëgg cin baaxul. ñu expliquer ci ay affaires yu bëri. donc tey loolu boo koy wax. dañuy jàpp ne yow da nga contre Ousmane Sonko wala da nga contre li muy def. te man non. du loolu. bu ñuy wax on parle pour la population. waxuñu pour les politiciens. politiciens yi li ñuy wax loolu seen affaire la. mais ñun la population mun nañ yeeyante quand même. parce que ñun ñooy dem dëgg de newul ne ñoom ñooy dem dëgg. parce que démb xëy na ñi gis président Ousmane Sonko di dëgg. dafa tëgg tuuti dem. yàggu si voilà duñ tëgg ñun population ñoom ñooy wàcc di tëgg. buñ ne baaxul nag est-ce que ñoom ñoo koy yëg. ci ñun lay dal quand même. ok am na solo Ndioufa tey sa dernière argument ci lu mu wax boo amoon loo si dool yaa. waa nit ñi delloo si seen xel rek. te xam ne ñu ni neen la. tey président ak opposition beeg. ñun ñëpp ay sénégalais lañ. ñun ñoo bokk lépp. donc kon am na loo xam ne jaru ko parce que ut nguur nag warul mun a tax balaa ngay am nguur ñu bari di dee loolu kenn souhaitewul lu mel noonu nit da nga war a falu dignement ba pare falu ci beneen façon
booy gëmloo jeunes yi que dina leen am lu mu leen apporter lu bari loo dul génn dem xeex dee wala ngay xam am na beneen façon buñ mën a waxee ak nit ñi ba nit yi dégg parce que moom am na doole ci côté jeunesse bi peut-être que ni mu def ba ñu bari topp ko am na beneen façon buñ ko mën a defee bañ dégg ko te dee du ci am xam du ci am franchement parce que neexul ku ne neexul rek parce que amoo sa famille bu ci dee te ku ci dee depuis ñi dala dee ci manifestation ba léegi même bu dul Macky Sall wala président bu fi mën a toog fàtte nañ la amul benn fu ñuy wanee naan dañ leen di defal lii tey hommage wala dañ leen di defal bëriwul luñ koy gis donc kon nit ñi ñoo war a ànd ak seen xel xam ne yow léegi boo ci demee amaana yàlla mën na parce que tamit nit yàlla du moom nit foo xam ne àppam jotu fa daal mais dañ ne dogal boo gis tànku borom mu ngi ci biir donc am na yoo xam ne nit ki yow yaa war a am xel même loo ko bëgg loo ànd ak moom parce que politique bi nag am na yoo xam ne aussi jaru ko ndax ku fi dee tey perte sa famille say njaboot ñooy ñàkk ñoom yëguñu ko sax dañuy ñëw ak benn enveloppe jaale la amaana doo leen gis sa famille ne fii di jooy ay justice ak nañ def li ko war mooy ku ci nekk daal xam li la war nga di ko def mu daal di am solo bu baax a baax mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu doon suivre fii ci seen télévision Jama TV di wax les politiciens consorants journalistes yi wax nañ ba sonn xalif généraux yi activistes yi ak visionnaires yi ak révolutionnaires yi léegi lu waay def ci sa responsabilité bopp nga def ndax ñun population bi ak li nga xamante ne maanaam population activistes et consorts ñu ngi ci leen war kon yéen a war a mën a xool foo leen teg seen tànk ça c'est un appel que j'ai fait pour que ça soit général pour tous tey lan mooy doon sa dernière tey kontaan naa bu baax a baax boo ko xamee boo ko xamul pour yow en tant que liñ la fal nga wuy si ma si plateau bi lan mooy doon sa dernière mot. sama ki nga àndal nan la tudd sax lan la si yow. Mayekor ah. waaw moom tamit ñu ngi koy ziare bu baax a baax. di ko jox wàccuwaay Mayekor. vraiment moo la gunge si mooy sa garde corps mooy tamit xam nga sa PCA ou pas. mooy le président de la commission sociale de l'AMICAL. am na solo Mayekor ñu ngi lay nuyu lan ngay tàggatoo bu baax. voilà di leen remercier bu baax a baax. di remercier suñu tata bi. Ndioufa. Parce que à travers ces témoignages là ak aussi toogaay bi mun nañ juger ne nit ku baax la voilà loolu am na solo ñu ko ci remercier bu baax a baax parce que ku gis xam ne ku oyof la di rafetlu émission bi di wax ñun c'est la première fois tey peut-être ñu invité ñu ci émission macha allah yàlla na sax voilà à travers Jama TV ci lañ njëkk a toogee ci plateau di ñaan toog ba di ko nettali suñuy set amiin yaa rabbi fekk mu nekk télé bi gën a rëy Sénégal amiin au monde entier même amiin di ci rafetlu di la remercier yow aussi parce que comme mosuñu xamante à travers nit ñi nga am sama numéro ba woo ma loolu kóolute la ñoo bokk fañ dëkk tamit voilà kóolute la ñoo bokk fañ dëkk mais kóolute la ma ñëw aussi peut-être mun naa fi def ay erreur mun naa wax ba tooñ keneen koo xamante ne aussi mun na gisee neneen loolu yëpp ñu xam ne l'être humain et kii nan lañ koy waxatee nit matul voilà nit matul je ne suis pas autosuffisant quand même voilà forcément am na ay manquement ci man loolu yooyu ñu xam ne loolu la di remercier waale les étudiants de la commune de Ndiébel di lancer un appel solennel aussi aux autorités di leen wax ñu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax parce que aussi amuñu leneen lu dul autorités yi ñoom aussi ils étaient des étudiants mais yow da nga nekk politicien li ngay def politique la c'est parce que c'est différent de la politique parce que di nga politique bu mu la dugal de lépp looy def politique la parce que je pense que la politique c'est la manière de bien gérer la cité quand même donc ñun mënuñ bañ ne politique la ñuy def mais aussi politique serein dañ koy def de manière macroscopique newul dañoo ñëw ranger wu di def ay clan pour quelque chose comme ça moo tax aussi comme ñoom aussi ñoo opté ne dañuy politique dañuy servir ñoom aussi ñun mënuñ leen ñàkk a woo parce que étudiants yi ay doomu dëkk ba lañ fa lañ juddoo fa lañ yaroo képp ku nekk autorité ci dëkk ba aussi am nga setu étudiant astafurlah am nga jarbaatu étudiant wala doomu étudiant wala rakku étudiant donc moo tax aussi ma leen di woo
ñu ñëw jàppale ñu parce que wax naa ko léegi ci problème hébergement ci problème ticket de restauration ci problème aussi même bourse aussi ci la bokk parce que aussi ñun amuñu leneen lu dul loolu di lancer waale appel au maire ne ko il y a des étudiants yoo xamante ne ñu ngi fi jàng def ay formation ba am seen diplôme bu fekkee ne aussi mun na leen jàppale mu jàppale leen parce que loolu aussi ci ressortam la rek ñun ay taalibeem lañ munuñ même bu fekkee ne politiquement kiiwuñu nekkuñu des hommes politiques nekkuñu ñoo xamante ne dañoo nekk ci parti wala dañoo nekk ci parti wala dañoo voilà donc c'est un devoir pour lui de soutenir ses frères et sœurs voilà loolu laa bëggoon wax am na solo kontaan naa na waa baax a baax vraiment na invitation ni quoi Ndioufa tey lan ngay tàggatoo madame le maire waaw kontaan nañu la bàyyi xeer yi waa di rafetlu rek invité Ndongo ndax tamit comme niñ koy waxee rek boo ko xoolee nga xam ne ku yaru la parce que tamit c'est pas pour rien que ñu fal ko ci dara mu jàll ñu falaat ko dafa mate rek liñ koy fal ndax tamit kóolute moom dafa doy waar te amoon na ñoo xam ne tey amaana buñ nekkoon place am ñi ngi yàkkamti mandat bi jeex ba ñu falan ko ba indi keneen donc te loolu dalu la ñu lay féliciter ci yoolu ba baax yàlla jàppale la nga yegg fi nga bëgg a yegg yaak étudiants yi nga xam ne ñoom ñi ngi la yaakaar jiital la ndax njiit dafa metti ñu lay encourager bu baax di la ñaanal yàlla suñu borom rek yàlla yàggal sa taxawaay te ñu yàgg la invité it ci plateau yu bëree ndax mérité woon ngeen ko waaw di rafetlu rek Cheikh Ty waaw émission bi rek yow it di la ziar di la jégguluwaat di la remercier bu baax waaw xeer yi moom mu ngi dal bu baax dina gën a dal parce que mu ngi dal bu baax yow moom xam naa ay cours la ñuy joxe ci plateau di nuyu ñi fi woote ñëpp nag di wax lu baax ndax mbaax moom wax sa mbaaxuwaay dañ ne wàññiwul ci sa mbaax dara mais ñoom ñoo baax rek parce que ku baax rek mooy xam ku baax di ziyaare suñu waa koñ bi di ziyaare waa Wakaam yëpp mën naa ne su ma limee damay juum ndax fi laa juddoo ñi dugg ñi duggul ñi bëgg a dugg te mënuñu dugg yëpp maa ngi leen di nuyu di ziyaare ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen jox beneen dig daje ci beneen émission waaw. Merci beaucoup de votre part, notre grande consultante di Sister Ndioufa, on vous remercie vraiment, mais aussi merci beaucoup de votre part ki nga xamante ne moom mooy le président des élèves et jeunes étudiants de la commune de Ndiébel di kontaan ci yow bu baax a baax prési vraiment kontaan nañ ci yow mbokku téléspectateur ak téléspectatrices yi ñu doon seetaan ci seen télévision Jama TV ñuy am mbégte bu baax a baax ngir daan leen dégtal li nga xamante ne moom mooy émission les échos du moment muy am jeudi bu jot ci waxtu bi la muy chef coutumier politiciens yi ak ñi nga xamante ne ñooy ŋànk aada ak cosaan ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam ñi nekkoon ci Facebook bi ci Instagram bi WhatsApp ak Twitter ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di nuyu tamit ki nga xamante ne di ko jox wàccuwaayam le directeur général de ce média nga xamante ne moom moo ñu wanaleex askan wi moom tudd turam rek mooy dàq nañ la parce que bugg ko mais kontaan nañ ci yéen bu baax a baax di leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen jotaayu les échos du moment merci beaucoup de votre part ci beneen numéro. Merci beaucoup ci biir Jama TV.